Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.
la
jërëjëf Fall jërëjëf. dalay gis seen ko ci dalay bokkal lépp ñu ñaanal ci ñett ñi ni ñuy ñaanal dañ koy ñaanal dana ko am nañu ko bëggee ñun ñu koy ñaanal ñu ñaan saa borom gën a leen defal ñu ko bëggee yàlla moom day teewlu man da bañ ci wutal ab rax te wala teewlu doo wutal ko ab rax rek doo bëgg ma nga ci biir doo bëgg ci ma ci moom daal bu wax wax ne ba taxaw ànd ko teewlu da nga tanaw te doo dañu ay nax mu ko mën a wax nag gërëm Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer